Salut les amis, est-ce que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto s'il vous plaît ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu si c'est pas encore fait activer cloche notification yi partager vidéo yi ak seeni xarit. Voilà les gars, pour ñi min chaîne bi Wolof Tuto déjà gën ngeen ma gis ma def vidéo, c'est peut-être normal, peut-être que temps yi aussi j'ai pas envie de faire de vidéo parce que voilà quoi, c'est juste comme ça. Il y a rien qui m'empêche de faire des vidéos à part que dama amul jot aussi. Voilà loolu yëpp, mais temps yi nag j'ai décidé de recommencer les vidéos parce que ñu ngi doon commencer di avancer vraiment ci méthode ay affaires d'investissement en ligne et tout ça. En plus maa ngi doon jot ay messages, plein de messages aussi. Damay revenir aussi ci WhatsApp bi du ma doon tontu message yi parce que sama téléphone bi dama pertoon données yëpp, du coup doonu ma woon mun tontu message yi. En plus numéro Wolof Tuto bi utiliser tuma ko woon, voilà c'est juste ça. En plus maa ngi présenter samay excuses ci abonné yëpp, voilà ci jafe-jafe yi fi xawoon xew temps yi yëpp moo tax loolu moo tax temps yëpp déggoo leen ma woon et tout ça. lu tax defuñu woon vidéo moom c'est juste que on n'avait pas le temps, ñu doon dugal quelques vidéos yu anciens yi beneen chaîne bi. te di leen wax ne bu fekkee yéen a ngi doog a ñëw ci chaîne bi ngeen abonné wu avant tout. fii chaîne bi dañ fi wax wàllum crypto-monnaie ak gagner xaalis en ligne. temps yi nag dama leen indil vidéo yoo xam ne dafay leer nañ incha allah ci wolof lay doon. En plus dina leen wan nan ngeen di def ba gagner xaalis en ligne étape par étape ba retirer ko ak si seen compte Orange Money wala seen Wave. En plus dinaa leen indil yeneen affaires yoo xam ne dina intéresser ñu bari, même ñoo xam ne sax dañuy liggéey du ay affaire de gagner xaalis mais loo xam ne ngeen ko mën a utiliser ay carte bancaire ak yooyu noonu yëpp. yoo xam ne day dox 100% boo demee ci ay KFC ak Jollof Chicken yëpp di nga mën a fay ay supermarché fu mu mënti doon da ngay mën a fay ak say carte bancaire ak yooyu yëpp dinaa leen ko indil. mais vidéo yi étape par étape la ñuy def, dañuy def étape yi bu ñu paree dugg ci lee. aussi lu ngeen xamul da ngeen ma ko laaj ci commentaire yi parce que partie commentaire yi loolu lay jëriñ. lu ngeen xamul directement rek ngeen laaj ma ko, loolu kese laa leen doon wax tey. en plus voilà wàllum crypto-monnaie yi am na benn site boo xam ne moom la ñu joxoon suñu confiance yëpp, mais ñun ñëpp voilà ñu bëri échoué nañ si. mais malheureusement ñu suivre méthode yu ma leen jox ñooñu ba tey continuer nañ perte ñu dara seen xaalis. mais voilà léegi nag ku nekk nag sa méthode d'investissement la yor léegi. moo tax nag c'est un peu compliqué. Des fois damay joxe ay méthodes d'investissement, c'est pas forcé ngeen topp ko, mais des fois lu ci ëpp day baax. mais du chaque jour méthode yi may joxe aussi day baax parce que man samay xalaatu bopp laay joxe. ku nekk mën na joxe xalaatam. bu fekkee yéen a ma gën a xam nan ngeen di def ngeen wax ma ko directement ci commentaire yi. man voilà sama idée bopp rek laa leen di jox comme toujours. waxuma aussi kenn mu investir et tout ça. mais pour fekkee nag bu ngeen évoluer ci seen vie voilà te foog ngeen investir parce que bu fekkee da nga bëgg a évoluer sa vie te investiroo dara wala liggéeyoo ci dara aussi day xaw a compliqué. même booy liggéey sax il faut nga créer say investissement parce que investissement da lay permettre nga nekk autonome. kenn du la wax ni boo commencé investir di nga am un jour benn problème, investissement dimbali la nga jël xaalis investissement bi jëriñoo ko. aussi mën nga investir par exemple si nga jël 10 000 noonu rek investir ko ci benn crypto-monnaie bàyyi ko 1 an 2 ans nga jëg saa mu nekk ay millions. bu ñu leen koy wax nag day xaw a bizarre, gars yi du leen comprendre, mais benn jour mën na leen dal. moo tax aussi investissement lu important la, dafa important trop sax. mais moo tax ngeen gis chaque jour ma siy wax encore et encore. aussi dinañ continuer wàllum créer compte Binance bi, créer compte Easy Change pour ñi mu intéressé. mais joxoon naa leen benn vidéo bu passé comment créer compte Binance. moom nag moom moo gën fu pour jënd ay crypto-monnaie parce que frais du cher. en plus yow yaay defal sa bopp lépp, yaay échanger sa bopp. maîtrise bi nag moo des pour ñu bëri parce que sinon boo maîtriser wul nga jëndee Binance doo xam ban crypto-monnaie aussi nga bëgg a jënd ay USDT nga bëgg ko convertir. loolu yëpp nag dinañ si def vidéo parce que vidéo bi mënuma see wax lépp sinon day gudd. en plus day dem ba dootul intéressant parce que du ngeen xam da ngeen ni réer. voilà donc on se retrouve sur les prochaines vidéos inchallah dans quelques jours ou voire quelques semaines. D'accord, merci les gars, abonnez-vous au maximum.